Ousseynou ñu fekk fi tey photo Ousmane Sonko dafa mel ni bokk nga ci ñi def seen testament ba pare de wala. del wax Sidina Ousmane. génn xeex lor sa bopp la man sama papa sama yaay rek doy na ma. boo bëggee tëj Sonko jar na xeex moom. dañ fexe ba jàmm am ba coow du am ba kenn du dee. bu xeex amoon suba waxuma la ñun kase ñu xeex mais Sénégal gi yëpp ay wàcc xeex. moom lañ jox suñu bopp. instant yii ginnaaw yàlla ak yénente bi kii si Ousmane Sonko la dépendre. sëñ bi maa ngi lay. waaw ñu ngi lay fay. tur bi naka la ak sant. Maguette Diaw ñu may woowee Baye Niass. naka nga gisee mobilisation bi jeune Pastef fi woon. waaw mobilisation moom am na solo. parce que wax dëgg yàlla. soo xoolee mobilisation bi ñoom ñu ngi koy doxalee nga xam ni. pour Sénégal avancer rek moo leen tax a jóg. te nit ñi kontaan nañ ci ñoom wax dëgg yàlla quoi. da nga bokk ci ñi def seen testament. romb naa loolu ba ma ci bokkee yàgg na. bu xeex amoon suba waxuma la ñun kase ñu xeex mais Sénégal gi yëpp ay wàcc xeex. mais yéen est-ce que nekkul fitna bi ñuy wax ci yéen tamit dafa nekk ci yéen dëgg. non fitna amul xam nga lan mooy fitna. ki nga xamante ni moom moo yor nday mi léegi mi Macky Sall. parce que moom bu ko neexoon léegi coow li jeex léegi parce que ay politique yu ko bëgg a liggéey ñoo ko soxla mais pas yoon parce que bu doon affaire yi yoon rek ay mbiram leer na naa ñu wax dëgg yàlla bu ñu waxalee dëgg te yàlla tax xam ni moom ci wàllu boppam bu tooñoon lu toll ni tarafatal ay ni kon du taxaw parce que su fekkee da nga dem ci nit ñoo xamante ni indil nga leen lépp si taabal ji mu leer loo leen indil mu leer ñu jël lu leer yëpp kajj yow nga bëgg a jóge foofu ni da ngay dem wuy ji yoon ban yoon moo lay leeral parce que comme yow yoon waaw daak léegi xaar mi sugaram yoon a ngi fi nga indi lu leer lépp tegal ko waa yoon jël lu leer yëpp kajj yow nga jóge fi ne da ngay dem wuy ji yoon xamal ni yoon bi kajj yu leer yooyu nga yor yoon boobu moo lay dugal ci kàmb. mbir mi doy na waar waaye nag moom nañ fexe jàmm am rek xam nga réew moom bu ko ay jullit seqee nañ fexe ba jàmm am ba coow du am ba kenn du dee ndax benn bakkan bu wadd rek kenn xamul ni mu toll kon muy Ousmane Sonko di Macky Sall nañu fexe jàmm am ci réew mi ñëpp seq jàmm dossier bi nga xam ne ci la ñu nekk ñu lijjanti ko tegee ko côté te nekk ci leneen seetlu jëmale Sénégal. Sall daal boo bëggee jàmm na bàyyi Sonko am na loo xamante ni ci réew jaru ko ki bantama ak ki layoo rek jaru ko na ko bàyyi loolu daal laa ci xam sama xalaat waaye boo bëggee tëj Sonko jar na xeex moom ci ay erreur loolu da jar na ko loolu Sonko daal nee ko na góorgóorlu ca muñ ca julit bu ne xam ne julit la li ci des nag ma bàyyi koog yàlla rek yàlla gëmu nelawul. génn xeex lor sa bopp la. ndax fi yaakaar naa ne bopp sa bopp la Sénégal la. ndax nit ku xëy. war ngaa mën a wuti looy suturoo. war ngaa mën a wuti lu la may jàmm. tamit war ngaa mën a wuti lu lay jëmale kanam. amul benn président man sama jëmm bopp bu may ànd. man sama papa sama yaay rek doy na ma. kon Ousmane Sonko jaralu la xeex. dama ne la man ci àdduna kenn moo ma jaral xeex Serigne Touba li may jaralee xeex mooy bu wootee liggéey ma dem ci. su ma yoree lu may barkeeloo ma barkeeloo ci amul benn président ci àdduna bu may jaral xeex li tax jaraluñu ma xeex mooy ñun jaraluñu leen dara ndax seen bopp lañ fi nekkal tey seen bopp lañ fi nekkal ëllëg li mu am nag li may lancé sama morom yi wax dëgg fi yàlla suñu borom mooy ñu muus ndax xeex bu jotee sama gis-gis amul benn jigéen buy génn na da ngay xeex góor yàlla jeunes yi rek ñooy jug te yaakaar naa ne war nañoo gën a mën a sàmmaat seen bopp. xam ne ni taxaw bu baax a baax xam ne ay mbiri politique yi nii barke Seydina Mohamed ku fi mën a nekk sa bopp nga fi nekkal billaahi wallaahi wa taalaahi dañuy sóob dañuy mbuboo nii mais billaahi wallaahi wa taalaahi seen bopp lañ fi nekkal kon ñun góor ñi nan góorgóorlu jëm liggéey dem fonk suñu waajur jëm am lu ñuy bañ barke Seydina Mohamed ku si dee yaa ñàkk sa bakkan. loolu dañ ciy kontaan rek kontaan donc la parce que dëkk bi dafa am injustice moo fi bëri loi daanaka amatul si réew mi. wax na nag Seydina Ousmane mu sell yi moom duñ nangu kenn laal ko moom waaw résistance bi mu woote moom ñun ñëpp a si ànd moom. mais fi mu nekk nii Ousmane Sonko yoon moo ko soxla dafa war a wuy ji da ngeen ko war a bàyyi mu wuy ji wala. yoon amatu si réew mi dëkk bi doxatul yoon amatu fi. mais ndax yéen a ngi xalaat li fi amoon weeru mars atum 2021. yéen a ngi koy sóor. ñu ngi koy xalaat bu baax réew mi moom su nekkee si dara rek président la si loxo président la nekk moo koy dalal moo koy tàngal. moom la rek si loxo président la nekk parce que lii nii dossier bii nii di gars yi di wax dara amu si dara nekku si dëgg dara leeru si lu lëndëmoon suñu bopp yëpp leer na suñu bopp yi léegi xam nañ ne affaire yi dara amu si. yow da nga def sa testament. man waaw def naa sama testament ba pare. lan nga joxe lan nga bind naa sama lépp daal bind naa sama lépp. ban bien moo gën a am solo ci yow da nga génne ko. lépp laa joxe naa lépp waaw. yow da nga bokk ci ñi def testament. waaw ci laa bokk waaw. lan nga tay. sama place bi laa nar a tayle bu neexee yàlla. parce que Seydina Ousmane jaral na ma ko waaw wallaahi. fan naka nga gisee mobilisation bi jeunes yi woote. waaw ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax su ma sañoon tamit ñëppay génn waaw ñëpp bu ñu génnee ci leen parce que lii suñu avenir la quoi ëllëg pour suñuy doom waaw. da nga gis ne dossier bi dara amu ci lu war a tax ñu téye Ousmane Sonko. dara amu ci barke alxuraan karim ginnaaw yàlla ak yeneen bi laa la wax de Ousmane Sonko man moo tax man ma xam politique.
yaa ngi dégg te Macky Sall mi ngi ñuy jaay doole nag ñu ngi koy wax pour mu leer mi ngi ñuy jaay doole de voilà. est-ce que yéen jamono jiñ toll nii waroo leen dellu ginnaaw wala nguur gi moo war a dellu. Macky Sall moo war a dellu ginnaaw amatu fa di Macky Sall dellu ginnaaw bi am mu fekkee bëgg na jàmmi réew mi ñun ndaw ñu téye suñu bopp Macky Sall moo war a téye boppam ba pare pour mu leer Macky Sall yaa war a téye sa bopp ñun na xoolal ñu ngi toog suñuy coin ñu ngi xaar dossier bi Ousmane Sonko mu sell mi lu ñu digal ñun loolu la ñuy def parce que ñun moom lañ jox bopp moom lañ jox suñu bopp instant yi ginnaaw yàlla yénante bi kii si Ousmane Sonko la dépendre kontaan naa. Ousseynou ñu fekk fi tey photo Ousmane Sonko dafa mel ni bokk nga ci ñi def seen testament ba pare de wala. del wax Seydina Ousmane. lan moo tax loolu. Seydina Ousmane ñun. dañ koo seexal wala. waaw. kañ lañ ko seexal. depuis ñu gëm mu gëm la ñu ne ñun Sénégal xam nga dañoo war a gëm suñu bopp doon xam nga produit africain xam nga kii nag ku ko laal ñun dag ñuy laal parce que dañ koo bëgg dañ ko gëm billaa wallaahi mu jaral ñu lu ne kii li muy wax daf ñu doy ñun ay jeunes lañu xam nga bëgguñu lu dul Sénégal xamuñu fu dul Sénégal Sénégal fii lañ xam nga kon réew mi dañ ci war a gis suñu bopp. kon yow pare nga pour génn xeex. ay léeg-léeg kii déggoo li ma la wax kii dañ ko yaakaar. mais gars yaa ngi miiraat seen bopp ñi joxe nañ seen téléphone yi joxe code yi yow lan nga joxe. xam nga yéen bu leen gis ne Ousmane Sonko xam nga personne Ousmane Sonko Sénégal la affaire bi Sénégal la te kii day Sénégal moom billaa wallaahi. Ousmane Sonko daa jiitu rek mais intérêt bi pour intérêt Sénégal. kii dafa jiitu maanaam gaal la moom day dawal gaal gi moom mooy capitaine bi ñun ñu nekk ci ginnaaw léegi nag moom buy capitaine bi dañuy ñaan mu mucc de il faut que ñu ñaan mu mucc. yéen fi mu ne nii lan ngeen di mucc. waaw lan ngeen di xaar ci dossier ban dossier. dossier ma Adji Sarr xanaa. waaye xooyuma fii dossier amu fi. lépp a leer. mais yóbbu nañ ko jugement. yóbbu nañ ko jugement. loolu mooy waral coow li mais bu nekkoon lu normal ñun xam nañ lu normal. Adji Sarr dafa amoon lu mu wax ci Ousmane Sonko dafa am ci lu mu wax ci ñeneen da ko wax ci Ousmane Sonko ñu gëm ko de léegi lu tax bi mu ko waxee ci ñeneen gëmuñu ko man loolu rek laa accusé wu ma kenn nag mais loolu laay laaj loolu laa teg ci tabal ji muy question. kon yéen tey pare woo leen pour Ousmane Sonko dem wuyu ji yoon. Sonko daal moom mooy décidé ñoo ngi ci ginnaaw noonu la demee nag kontaan nañ. xanaa ñu jóg ànd ak Ousmane xam ne dëkk bi métti na si jeunesse bi boo gisee xaaj bi amuñu liggéey xaaj bi nga gis ñu toog ñëw ni ñàkk chance rek moo tee ñu toog fii waaye bu amul lu ñu gënal am suñu liggéey yu baax toog liggéey di wàcc li nga gis nii lépp leen na ko waral réew mi yàqu rek bu réew mi yàquloon ku ne yaa ngi jóg am sa liggéey yu baax xëyee ko wàcc dootal histoire bay xeex bay wootee mobilisation loolu du yoon. kon yaakaar nga ne loolu lépp Ousmane Sonko mën na ko faj. mën na ko faj si waaw. yéen lan moo tax bu courant facture courant yi chéré wala yooyu doo leen génn mobiliser wu te bu ñu woowee Ousmane Sonko ngeen génn. non ñun kooku mooy suñu leader ndax moo ñu mën a génne bu ñu génnoon rek di xeex courant bi wala situation marché bi soo gisuñu ko du mën a faju ñun kooku mooy suñu président moom lañ yaakaar. pare nga pour xeexi ji. si bu woote woon suba ñu génn dem. def nga sa testament. waaw. xanaa machine bi nga joxe. non wëññi laa joxe si. mobilisation bi waaw baax na benn côté quoi mais beneen côté bi d'accord ma quoi. waaw ci kaw d'accord ma ci kaw maanaam woote bu ñuy woote ngir gars yi coow quoi man côté boobu laa d'accordul quoi waaw. léegi yow ndax gis nga ne Ousmane Sonko yoon la mu dem wuy ji ci procès bi. waaw benn côté bu dee dina wuy ji coow du am mu dem wuy ji mais bu fekkee daa nar a wuy ji coow am. kon bu mu wuy ji quoi man daal dëkk bi daal moom jàmm laa ci bëgg quoi. wuy ji bi kay mooy indi coow li parce que ñi fareeg moom dañoo taxaw te mën ne du wuy ji bu naree wuy ji ñu xeex tàkkal dëkk. waaw kon boog bu mu wuy ji quoi pour man selon moi quoi bu mu wuy ji. mais dossier bi naka nga ko gisee boobu ba tey ñuy wax dossier bi presque 2 ans. dossier bi man de lu ma ci gis mooy si sama xalaat bu gàtt lu ma ci gis daal mooy lu ñu wax ci dossier bi logiqueul daal si sama xalaat bu gàtt waaw. maanaam lu ñu naan kii la quoi nu mu tudd tuumal la daal dañ ko tuumal man loolu laa gis quoi si dossier bi. gëmoo ne Ousmane Sonko moo saako Adji Sarr. non góoma loolu de góoma loolu. solo ma waaw. bokk si ñu jàpp ne complot. waaw man loolu laa gis daal
waaw li ma ci xam daal Sénégal moom benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar te ñun ñëpp ñoo ko bokk xëy na fi Ousmane Sonko toll foofu la Macky Sall tolloon mais daal nañu waxtaan parce que buñ yàqee dëkk bi après ñun ñoo koy defaraat après suñuy doom ñooy sonn ñiy ñëw avenir bi ñëw ëllëg ñoom ñooy sonn te àddina yëpp a ngi ñu teg bët Sénégal kenn mësuñu xam ci xiiroo wala ŋaaye ci jàmm lañ ñu xam te Sénégal saa yamee problème rek ci politiciens yi rek la mais quant à ñun Sénégalais kese amuñu benn problème mais politiciens yi ñoo ñu sonal nañ ñu jàppale may nit ñi jàmm waxtaan parce que guerre boo gis rek ci nañ ko waxtaanee lay mujj kon donc ñi war a wax nañ génn wax ñu xool nu ñu résoudre problème bi ñu nekkaat suñu jàmm àddina dem daal moo gën. wàllu kilifa diine yi ci coow li lan la boobu ba tey gisaguñu leen ñu génn wax. waaw xëy na kilifa diine yi moom ñun duñ leen jox ndigal ñoom ñoo xam parce que lépp luy am ci dëkk bi ñoom ñoo na ko gën a xam quoi jàpp naa ni kon ñoom xëy na bu wax jotee rek danañ wax kon nañ toog déglu leen man sañu ma joxe ndigal benn kilifa diine xanaa kay di leen ñaan rek ñu gën a ñaan yàlla dolli jàmm ci dëkk bi parce que olof Njaay daf ni boo gisee maanaam ci ni ma la ko mën a tënkal ci olof yu leer ñaari si ndax dañ doon xeex bi ñuy xeex léegi pitax ñëw ni maire mu ne ko naam mu ne ko attel ñaari si ndax yi ñi ngi xeex ci sa kaw néeg maire bi ne ko sama yoon nekku ci mu dem ci xar wax ko xar ni ko sama yoon nekku ci mu wax ko bëy ni ko sama yoon mu wax ko fas wi aussi ni ko sama yoon nekkul ci xeex bi ñuy xeex ba daanu ci àndub maire bi néeg bi tàkk maire bi dee ñu war fas wi tàgge ji maire bi ñëw tekki fas wi dee ñu ni comme fas wi dee na maire bi tamitam dee na léegi nañ jël xar mi ray ko ganale ko ñi ñëw ci dëj bi ñu ray bëy ray xar ba ci jour sarax ñu ray nag wi ñoom ñëpp dee nañ pitax naaw demu yoonam ni leen nee woon naa leen kat yéen a ngi seen lii mu ngi ñëw kon teertu leen ci wax xam nga médecin en plein amour amul benn sens nañ jéem. maanaam daal artu moo gën àtte daal. moo gën àtte voilà xam nga bàyyi ba lii am ba pare ngay doori génn yi waxe daanaka dootul am sens kon jàppaan naa yàlla na yàlla dolli jàmm daal parce que Sénégal. ku ne xam na ni yàlla daal bindu te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñu nee góor ngóoraa tax. am internet di Sunugal 24 gannaaw ba ñu leen nuyoo ñu ngi leen di wax ngeen daal ak jàmm ci xibaaru bésu tey bi daal altine ñaar fukki fan ak ñetti ci weeru am mai atum 2022 xibaar yi ñu fas yéene ko doore ak coowal